asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen ziar di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñu topp fii ci Khelcom Vision. laataa loolu nag ñu ngi lay ñaan fekkee gan nga ci page bi nga abonné bés cloche bi ngir lépp luñ fi dugal di nga bokk ci ñi koy njëkk a jot. kon ñu dikk ak yéen ci naafila ak weeru koor gi kon ñu ñëwaat ak yéen ci naafila guddi fukk ak juróom-ñeent gi ci weeru koor gi di 19e nuit. kon naafila gi nii la tëddee juróom benn raaka la kon ñetti salmal lay doon. bu ci nekk nga jàng Fatiha benn yoon Ixlaas yi juróom-ñaari yoon kon loolu lan mooy naafila tey gi ñu bamtulaal leen ko juróom benn rakkaan lay doon mooy ñetti salmal bu ci nekk nga jàng Fatiha benn yoon Qul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon kon loolu mooy naafila tey gi jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm ci beneen naafila incha allah rabbi ñu ngi leen di ñaanal koor jàmm.